da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. yéen Ndakaaru bu ngeen fa demee mbaa du ngeen nekk seen bët yi fu ngeen ne ngeen xool ak ay Cees ak yooyu noonu mooy kii rek mooy raison yi nii rek fépp ay jigéen ñoo xam ne lu bon la ñuy sol wala yas bi lay taala man am université boo xam ne fii dama ne waaw fii nu fi nit di jàngi la wala quwwata illa billah ilaha fanaan fa ñaari guddi soo ëpp na guddeeg bëccëg guddeeg lambar ji liñ sol lu bon loo xam ne sëriñ bi loolu nga da ngay wax rek wallahi mënoo ko booleeg sëñ bi di teewlu ni nga war a teewlu nit dong nga malaaka doo dara am na yoo xam ne si mbirum nit la ñu bàyyi ci xel amul naan fii damaa toll ci yeen ragal yàlla yi foo xam ne fi jigéen déedéet jigéen dama ne jigéen joo xam ne sol lu bon sëriñ bi wala mu sol lu dang mbaa lu yaraax nga jàkkaarloo moom looy wax ak moom yow looy wax ak moom yaraax la sol di lu dang la sol di wala nga wul ba di ko ne la kon mu wax la nga dégg wa illa yaa ngi mooy la yàlla wax qul lil mu'minina la ci dog loolu du alxuraan la na nga wax jullit ñi ñu damm seen gis yi te loolu yàlla da ko fa àggal daane wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun bul fàtte bés abonné bi bés kolos bi soo noppee nga aimé vidéo bi